la sëñ Abdul Ahad Mbàkke daa def boo ko ne yàlla nga gudd fan mu ne cell boo ko ne yàlla nga am ngërëmu Sëñ Tuubaa mu ne la amin gis naa ko ci moom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ci turam nag muy nuyu bokki lislaam ji yëpp di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moom la seq ñoom ca nem gën a rafete ci ne ko suñu borom santaane ci alxuraan innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum tañ xam ne bu ko mënoon fu ne tànkam fay dem moo tax fu tànkam mënta dem itam ndawam dem fa yéeneem dem fa di nuyu itam ñu mu seqal réew mi yëpp ndax àq dëkk doo waaye di jagleel am nuyoo rek njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nga xam ne ñoo moom ñoo seq liggéey bi muy seere ak cantam ci ñoom ci topp gi ñu topp ci ginnaawam ci jàppale ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bayur kenn nag mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa mboolem koo xam ne mbokk nga ci biir yow di taalibu Sëriñ Tuubaa ndax boo taalibu Sëriñ Tuubaa ñëpp tàbbi nañ ci biir waaye di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon ànd ak Sëriñ Tuubaa te xamaguñ woon fu leen sëriñ bi jëmee waaye seenu dogu ak seen pëstéef ak seen yitte ju kawe tax ñu jaay seen lépp jaay seenu juddu jaay seen lépp ngir Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi nee na mboolem seex sépp mi ngi leen sant ci seen pëstéef ak seen taxawaay ndax kenn ku ci ne na samaam ànde woon ak Sëriñ Tuubaa àndi nga ko moom te mooy topp ci ginnaaw di ko diglu te doo ko jiitu te lépp loo jàpp ne baax leen ko ngay jël jox ko kon mi ngi sant ñëpp di sant bokk taalibe murid yi topp ci seen ginnaaw yëpp bayiwut kenn ndax taalibe yi moom Sëriñ Tuubaa da ko battale woon ci fonk guñ leen war a fonk ci làmmiñu Sëriñ Saaliw laa dégg mu ne waxoon na Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla ginnaaw li yàlla farataal ci yéen mooy lijjanti taalibe yi toppatoo leen amul yëg ci ñoom leneen lu mu doon rek maa koy defal sama bopp taalibe yëpp lu ci waay jébbalu ci nit itam Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar ëllëg kon nag ndenkaane Sëriñ Tuubaa ci ñun mooy jaxasoo taalibe yi di muñ seeni bang na ko Cheikh Mamadou Fadi daa waxee ci ndax Sëriñ Saaliw daa wax ne nit boo ko mënta boole ay sikkam ak i ayibam yilif ko motoo ko kilifa Cheikh Mamadou Muntaxa kon bëtu yërmaane boobu lay xool ci ñëpp fa innahum in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanahum la taqdiru ala balaika li doom fi yasaru ni Sëriñ Tuubaa taxawe woon nekk ba avocat diggante julli di ak seen borom moom itam noonu la def ci diggante taalibe yi ak Sëriñ Tuubaa xam na ne taalibe yëpp seenu bëgg génn Sëriñ Tuubaa moo tax mu am yërmaande jooju ñoom di leen xool bëtu yërmaande kon mi ngi nuyu ñëpp di dugg nag ci bis bu tedd bii nga xam ne moo ñu fi dajale di màggalu Tuubaa di bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyee ko woon di liggéeyali boroomam liggéey bu tedd bi nga xam ne lépp lu fi jag wala lépp lu fi baax sabab si mooy liggéey bi ndax sëriñ bi kat waxoon na ne laata may dem ci géej gi liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malakul muqarrab waaye loo ko dese woon nag dëgg-dëgg mooy àgg ci yàlla na ma ko waxee wax ji day gudd boo déggee mu ne lillahi qad wasaltu inda galwa ci tukki bi nag dogu gu mi ci am ak yitte ji jaayanteeg suñu borom bëgg a bokk ci ahlu badr moo indi liggéey bi ak bëgg ram aw xeetam mu nekk lu diis nag loo xam ne daa waxoon ne astaxlisu li nafsi soxla mooy ci ndimbalu kenn mooy dékku mooy dékk nattu yi dékku coono yi te lu ne daj na ko fu ne jaarale nañ ko fa te lépp mu di ko yëg waaye la mu waxoon as Cheikh Ibrahima Faty jëwriñam ja nga xam ne moom la bartale woon njaboot gi bi muy dem ne ko bi mu delsee ba maam Thierno di ko gàttandu ba sëñ bi nuyoo moom ba da ko ne tubaab yi de sax mosuñ koo dégg ci man kon sëriñ bi jom ji ak fit wi ak yitte ju kaw ji kenn xamul fu mu toll xam ngeen ne tumaranke gi ba mu déparé ba jugee Mbàkke Bari
fu ne jaar na fa fu étape bu ne jàppoon nañ ne bu fa àggee sëñ bi du jàll ba àgg Ndar wa iz yamkuru bika llaziina kafaru lu yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayru maakiriin. ñenn ñi wax ne nañ ko def résidence surveillée, ñenn ñi wax ne nañ faat bakkanam, ñenn ñi wax ne nañ ko génne rek. ñettali woon naa ko fi daaw ka ko defoon ak fa mujj moo tax Sëriñ Tuubaa daraam lépp nañ ko bàyyi moom la sëñ bi daa waxoon du ko ñuy xoolal du ko ñuy xeexal ku ñu topp la ku ñuy liggéeyal la. Sëriñ Tuubaa mënal na boppam lépp moo tax bi mu fi jógee di liggéey àndut ak kenn fu ne jaaral nañ ko fi ci biir liggéey bi Ndakaaru jàkk bañ ko génnee réew mi yóbbu ko Gabon sànni ko ci gott bu métti mooy diggante Mayumba ak Lambaréné dem ba ni ko sëñ Musaa Ka waxee rek dem ba kenn déggatu turu sëñ Tuubaa ba ñëpp jàppale sëriñ bi yoon dem na waaye ñim fi bàyyi woon it mate ko mooy Cheikh Ibrahima Fati ak ñim defaroon yëngutuwuñ sax yóbbu liggéey ba nga xam ne bu sëriñ bi nekkoon day mel ne mi ngi fi kon ñoom ñëpp seen taxawaay defar gi leen sëriñ bi defaroon duy leen bañ fees dell moo tax ñu àndoon muñ ànd ko dogu dégg ngeen ci Irwa Nadim sax Cheikh Ibrahima ba muy tàggoo sëriñ bi jooy yu metti la doon jooy waaye defaru gi ak xam ne wóor na leen ne sëriñ bi dana dellusiwaat te xam ne ñoom lay liggéey li moo tax ñëpp toog di muñ ba mu fa àggee itam mu jaayante dogu dërëm yi ñu ko daa jox sëriñ bi di leen ko sànni yedi li mu wax neen karimin nafiin samadin laa li darahimi tati min solaytini katabtu fi lbahri anni laa amuddu yedi ila nasara abidil maai wa tini nekk ca seen digg ba noppi defiyee leen nag du jël seenu dërëm du jël seen alal du lekk seenu lekk tumuraanke gune mu daj ko fa fi ñuy wax Lambaréné mooy barab bi gën a métti nga xam foofu kenn mënu fa dund surtout ca yooyu jamono mboolem yi fadde ak yi raye amoon na fa lu ñuy wax ay ngoddu yoo xam ne ku mas a matt tookelee bàyyi ci yow joo xam da ngay faatu sëriñ bi nee na ñu yóbbu ma teg ma ci ab këréfër boo xam ne musuma faa def lu ëmp nit buy julli ñu taxaw di ko reetaan ngir xamul lu mu doon léeg-léeg muy taw ci kawam lépp mu di ko dugg mu di ko dégg ne na fa weeru koor woo xam ne wax na ne benn xaal la bënn bu waxtu doog jotee mu mos ko bu waxtu xëdd jotee mos ko àgg na ci am ñax daana ko jëfandikoo dégg ngeen sëñ bay jaxat di ko wax ne ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo dul ñax foofale Bamba samaaniya hijajin illa xalin mu ne fa nag juróom-ñaari at juróom-ñetti at yu maa ngi tuuti ba yàlla suñ borom def liggéey ba àgg waaye matul nag dafa manqué ay weer ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ci dox kenn ki di maam Cheikh Anta Sëñ Gaawaan ndax sëñ bi ba fa sëñ Modou Lo Dagana demee moo ko ne neel Cheikh na ma jël si ba mu dikkee moo ko Cheikh Ibra ñoo fexe maam Cheikh Ibra fexe ba jege tubaab yi di leen dimbale moo Sëñ Gaawaan ba yàlla def sëñ bi ñibbisi ci Sénégal te fekk dese woon na fa ñeenti weer yooyu moo indi liggéey yoonu Mourtani la fa sëñ bi waroon a jële moo tax mu dem moo tax mu wax ne man zanna zayri xibba aami aksasi mithla masiri rasa aami jaysasi thabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yakun cheyru aksasin siwa jasa man li xaada baadu wax dan najasa looloo indi lam doon jëli Mourtani wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf suñ borom dafa xar suufu Mourtani dóor ko fa moom la Sëñ Tuubaa doon jëli moo tax daana wax ne der bu weex fa ak kawaru njañ gi moo fa des waaye lu fa doon bàyyi ne sëñ bi indi na ko kon Sëñ Tuubaa nañ xam ne lu ko suñ borom faye dafa daj coono bu rëy dëkk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko mar suñ borom faye ko li mu ko faye bi mu ñibbisee itam ci la indaale sëriñ bi nga xam ne nag tey moo defar lépp moo tax ñu am jàmm moo ñu may lii ñu am itam
lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey la Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ba muy taxaw di ñaan ku newoon ci ginnaaw di wax amin sa amut biñ ko yóbbu Mauritanie fekk dañ doon wax ne dañ ko yóbbu Madagascar wala ñu yóbbu ko Mauritanie Cheikh Sidiye Baba yërëm sëriñ bi lool ñëw ci sëriñ bi di waxtaan ak moom ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi ma yóbbu ko Mauritanie ndax Madagascar dafa métti sëriñ bi ne ko na sam xeer dal ci sama digg ak ñoom ndax sama takkusaan ga ak ñoom kat duñ ko fàtte doo déggate ñu jël yëkkati lool jëme ko sama jëmm ji loolu nag mooy najawtu min fitanil a'daa is xasadoo nii bil madaafi'i turan wa shakakin mboolem ñu dàq tiire leen dajale ca Gabon ngir ñu tiire sëriñ bi bañ ko tiiree bañ koy bëgg a tiire rek waa ahlu Badr ñëw waa giseen ko ci mbind bi jërul guddalaat dugal lañ ko ci biir am yeer gas ko ba mu xool ñu tàbbal ko ci biir Sëriñ Abdou Lahad dettin na ko soxna Jaaraa jàpp ci am bëggam génne ko ne ko bu ñu gàllankoor sa liggéey kon Sëriñ Tuubaa lim am da ko liggéey suñ borom faye ko ba addunay tukki nag saa su xëyee du yokk mu jaar fa jóge fa dem ba ci yéen itam la tax ñu yóbbu ko fa Mauritanie dañoo mujjoon gis ne yàggam fa yàgg Mauritanie gépp dañoo maase defoo say ba nëgë ne ku gëmul Sëriñ Tuubaa néew fa ñoom dañuy wax ne sax ñoo gën a gëm waa Sénégal Sëriñ Tuubaa ndax am Sénégal am nañu ko fi nugulu Mauritanie nag ña nekk ay tijaan ak ña nekk ay xaadir ak ña nekk ci Azazali ak ña nekku ci tariixa sax ñëpp a nangul Sëriñ Tuubaa ñu gis na nag diggam ak al aalamul islam yi ngi bëgg ubbi ko ñu ne nañ ko fa jël indi ko Sénégal yóbbu ko ci barab bu roqee muy ci yéen Jolof bañ ko fa yóbboo nag sëriñ bi nag mu nekk fursa ci moom ngir mu mën a defar nit ñi nag fa la tàmbalee nag defar nit ñi di leen taxliya di leen tasfiya duy leen bañ fees dell ba mujj tubaab bi wax ne rapport yooyu ñu mujj def mooy buñ ko fi jëliwut dana mennum Sëriñ Tuubaa lañ doon xeexal waaye dana mujj ay junni Sëriñ Tuubaa am ñu jële ko fa nag ne nañ ko indi Njaaréem raamoo masiri ila Jurbel la daal lasasi law aayanoo sirra maa fi sayri maaramoo Sëriñ Tuubaa wax ne nañ ma indi Njaaréem waaye buñ xamoon li tax ñu may indi Njaaréem de duñ ko def fa sayru mawtun la daaman naazan wa azan wa annahu liya ibqaa'un wa ikraam foofa nag ñoom la leen di daal cal leen dale ñoom ñëpp xam nañ la ca topp jur dellu siwaat waaye Sëriñ Tuubaa nag nee na fa la ko suñ borom wane li nar a xew ginnaaw ba mu fàggu lépp kon yoon wi nañ xam ne Sëriñ Tuubaa fàggu na ko ba dara mënu ko te àgg fa mu jëm dara mënu ko gàllankoor ndax koo xam ne jëlee nañ la fi jox ndigal maam Thierno na tas daare tas kër yi cheikh sépp ñu tasaare leen génne la réew mi nekkoo fi ba noppi muy gën a dox kon kooku mbiram kuy nattable sax wala ngay xalaat ci mbirum Sëriñ Tuubaa war ngaa seeraat sa passif ndax yoon wi kat sëriñ bi doone lu ci woon kenn dara waxoon na ko Cheikh Mamadou Moustapha ne ko noppi naa ci lépp ci njaarim la ko waxe maa ngi mel ne rabb bi nga xam ne dafa defar ay séram ba mu jekk denc fu jamono tolloon rek génne aw soro loolu yoonu murit kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp fàggu na lépp li ñu ci war rek mooy jéem a góorgóorlu ci sàmmali ko bëgg-bëggam waaye li ci suñ yoon néew ji kon loolu mooy li ñuy bëgg a waajal ci njaareem nag ci atum 18 ci li Sëriñ Abibu Mbàkke wax dégg naa ko ci lam ñoom ñu bari dégg nañ ko ci moom ci la sëriñ bi xëyee bis nag wax ne nattu yi suñ borom dalaa def saa su 18 safar accès fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar natt bu ñu ko mas a teg rek dañ ko daa fulaat ba mu tollaat lu ko ëpp ñu teg ko ci bis bi te da ko yëg ni ko nit ñi di yëge ba ci atum 1918 nag ci la ko mu di ko waajal ndax xam ne nattu yaa ngi bëgg a ñëw suñ borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des boo na tàmbali di ko màggal ci biir kër gi ñaari at mu door a tàmbali génn ci bit at moom ko njëkk a wootee xam ngeen suñ molaay nettil na ko
sëñ Balla Faali Jeng at mi mu koy yëgal taalibe yi nee na ñëpp xam ne lii sama bis dana waxal Balla Faali Jeng na ko wax fere yi loolu du sori 20 wala 21 suñu màggal na ko ñaari at wala ñett ci biir kër gi mu door a génn ci biti bis bi mu xëyee di ko woote itam dafa fekk kenn ci bokk taalibe yi di dox ci àllum jaari bi seen ëllëg gu rafet ndax nit ñi lu ñu mës a gis ci lu baax rek andi ko sëñ bi biñ ko andilee sëñ bi ne leen fekk sëñ bi di waxtaan moo taalif ci ak xasida al arnab ci tubaab mooy ëllëg sëñ bi wax ne allahuma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li mooy arnab ijabatan waridan wa nafan wa barakatan lam yushbax ila misliha wala yushbaxu ila misliha wa salabta ilaya fi yowmi xatti haasa alxata alqurana wa lisaan alarabi wa manafia dunia wal axirati fihima fa salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ya man jaala hasihi alqasidata ahaba ilayka min kulli mawzunin qablaha ci la ko taalif moo daan leen xanaa lëggi di jaaxle na lool ñëpp ne tekk mu ne ko xam nga lu tax mu wax leen ko daa sori bokkam daa nii laa meloon ci wér tubaab bi kon bis bii nag Serigne Touba moo ko santaane moo ko njëkk a defal boppam itam daa waxoon na soxna Aminta Amari ne ko bis bi de dana dem ba àgg ci xumbu koo xam ne kurul man mi ko woote ak yàlla suñ borom mais sàkk bindee fi doo xam liwum ña cay màggal suñu toll loolu ñëpp gis nañ ko kon loolu mooy bisu màggal gi sëriñ bi lim ci santaane mooy bernde kon li ma ci waxoon bu yàggul rek li ëpp ci li ñu war a def mooy bernde ci bis bi li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem ndax suñ borom moom lu ne moo xam bu koy digle ak lam ca dexañ lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum tabaski kenn defalu ci yàlla lu gën a màgg ci jaamu yàlla ren nim xar kon nañ xam ne li jiitu ci liñ war a def mooy bernde yi Sëriñ Tuubaa digle dadaa wax ne ku mënta bernde it na nga fekk fu ñuy bernde nga dem xewlu ca cay jamonoom Cheikh Ibra ak Cheikh Issa bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ak suñu Aliou Touré ci indi fa ay teraanga yu bari dañ ko daa joxe ba mu weesu pension ba ci biir dëkk ba kon sëñ bi bis bi fonkoon na ko te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke waxoon na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma bisu màggal Tuubaa de buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis waaye yàlla mi nga xam ne moo sàkkoon guddeeg bëccëg xam na waxtu muy jot képp koo xam daa nga sonne ci sama bis bi buñ ci àggaatee da nga yëg xéewal gu dollu ko ci yow goo xam ne màggal yàlla ko may Serigne Saliou Mbacke dégg ngeen ñëpp wax ba taay mu wax ne Serigne Touba nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk waxtu ne ngeen di si ka ko fonk lu muy tiima ka ca des kon bisu Serigne Touba la lu ci waay defal sa bopp nga ko defal lu jag ba noppi la it ndax Serigne Saliou daana wax ne màggal de day ndur lu jafee organisé waaye lu yomb organisé la ndax taalibe bu ne dana fexe ba këram jag kon màggal gi taalibe Sëriñ Tuubaa yi xaaruñ ci kenn musuñ cee xaar kenn te duñ ci xaar kenn waxuma ñun ñii sax waaye taalibe ba gën a ñàkk gën a néew doole sax dana fexe ba ak màggalam jag am na ñoo xam ne buñ màggalee ci suba sax lañ ko tàmbali waajal ba déwén moo tax xat-xatu jamono du ko yëg du yëg naqari jamono loolu Sëriñ Tuubaa ko faggu wali sewaay yettaxe deexu samaan li ci gën a jox firnde rek mooy bi fi mbas mi amee ñëpp jaaxle tiit waaye màggal googu bokk na ci màggal yi dàq ci màggal yi kon loolu moom du man du keneen du benn taalibe lu Sëriñ Tuubaa liggéey lu suñ borom ba mu fay ko ginnaaw mi tam ñu war see jàngat bu rëy ndax ren la téeméeri at ci bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee te loolu dafa am ndigal ñaari ndigal yoo xam ne da ko fee bàyyi ci ay waxtaanam
benn bi mooy bi muy woote jumaay Tuubaa dafa waxoon ne bi mu wootee ba ñëpp daje dafa wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko fa yóbbaale mooy lépp lu ngeen bëggate wala lépp lu ngeen sombate rawat ne lu mel ne néegub yàlla bii ni ngeen ci góorgóorlu seen kem kattan te lu ngeen ci mënut ngeen dem laxasaay wuuti ko ci anam gu lew te fu ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran tariki nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilmal seen diine daan yett yi de képp kum ne ci yow war ngaa fexe ba sàmm ko képp kum newu ci yow te war ngaa fexe ba wuti ko nee na la jiitu ca la koy maye nag mooy fexe ba mënal sa bopp la jiitu ca la koy xañe mooy ñàkk a mënal sa bopp ndax ku la mënal sañal la te bokkee ko yàlla na lay war a yàlla na la war a sañal kon loolu Sëriñ Tuubaa ko santaane woon njabootam ko topp ko la ci mujj mooy xutbatoom sa sin mooy gaaw bi nga xam ne ci lay mujj gis sëriñ bi muy gaaw ba sëriñ bi wootee ba ñëpp daje sëriñ Maali Jaay moo woote woon bi sëriñ bi sëlmee takkusaan lam njëkkalaat dafa wax ne tey ñaata fan la ci weer wi ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom benn mu ne kon na ngeen wax ak njaboot gi ñu dal te jekki fii ba gàmmu gi kon sëriñ bi tàggoo woon ak nit ñi wax leen ne itam yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne ñett ci tax a mucc yii cee tax a mucc noppi jekki jaamu yàlla nangoo liggéey doy loola nga am na ngeen gàttal jéego yi ne fii ba gàmmu gi digle ci digle yu bari xam naa jotaay bi day gudd ba nga xamee ne waxtaan naa nit ñi ba laata timis mu duggaat ci biir sëñ bi waxtu yépp moo ko daa jiite jàkk ji ba mu sëlmalee itam ñu ubbiwaat fenêtre bi moo tàmbalee di waxate nit ñi wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal suuratul Baqara sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbalee alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun mu ne ko looloo melaw aw jullit daa mel na ndab loo xam ne dañ ko def ba mu jekk te bënnut loo ci def rek mu des ca mu ne ko wëyal mu ne inna llaziina kafaruu sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim mu ne ko mooy melaw yéefar daa mel ne ndab waaye dafa bënn loo ci defee def sotti ko suuf mu ne ko jàllal mu ne ko wa mina naasi man yaquulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxir wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna allaaha wallaziina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun fii quluubihim maradun fazaadahum allaahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanuu yaksibuun mu ne ko mooy naafiq moom moo tax ñu bind moo tax bis bañ ci taxaw mu ne ko wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka mu ne ko mooy alxuraan wa maa unzila min qablika mooy téere yi ko jëkk mu ne ko na ngeen fexe nag ba wattandi ko taasub mooy farfarloo li dal diggante yahuud yi ak nasaraan yi na ngeen fexe ba yéen bu leen ci bokk wa qaalatil yahuud laysati nasaara ala shay'in wa qaalatin nasaara laysatil yahuud ala shay'in mooy yahuud yi dañ ne nasaraan yi nekkuñ ci dara nasaraan yi ne yahuud yi nekkuñ ci dara mun leen yéen na ngeen fexe ba loolu bu mu leen dal loola nag moo war a murid yi képp ku baax rek nongul nañ la nongul nañ Cheikh Abdul Xaadir Jeylaane nongul Cheikh Ahmad Tidiane mën naa fa wëlbati ko nongul Sëñ Tuubaa kon loolu Sëñ Tuubaa mooy njàngal yoon wi ñu ko war a defee yoon boobee nag la ca lay mujj gi sëriñ bi ba yàlla def gisatuñ ko ci saahir
ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ci mat ga ak yitte ju kawe ja ak dogg gi ak mate gi li ko sëriñ bi bàyyee mu fexe ba mu ñëw Tuubaa kon ñoom ñi ko fi wutu ren la ci téeméeri at ci démb biñ ko indee Tuubaa ak léegi liñ fi def ginnaaw bi it li taxaw lépp bu yoosoo jumaa njaarim ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee lañ ko taxawal kon Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ne suñ boom teg na ci sama loxo at def wal jëlbu fii ba ginnaaw bu ma bindee mi ñëw fii ba ñeent téeméeri at wane na kon yoonu kenn duñu ci dara lépp Sëriñ Tuubaa ko defal boppam loolu nag ku ko xam da nga noppalu doo jàq doo jaaxle da nga xam ne lu waxtu wa agsi wut rek waaye lu waxtu agsi rek dana yóbbu ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw bu mu indee sëñ bi Tuubaa boo Tuubaa ci fukki buntu kër matug ko ndax sëñ bi bëgg dalaa wax ne damaa bëgg bala faa mbooloo maa bari ma jiitu fa ba lu mën a yàq dëkk bi boo Tuubaa matugul fukki kër tey wax nañ ne Tuubaa mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal mooy commune bi gën a rëy ci Sénégal di département bi gën a rëy ci Sénégal kon Sëñ Tuubaa ak ñaanam nangu na Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw ànd ak taxawaay bu mat sëkk ci lam njëkk a def mooy raay bi xam ngeen gàllankoor yi ca doon xew ndax tubaab bi dañoo wax ne nañ ko may taxañ ko nañ ko may autorisation bi ndax bëgguñ ni suñ diggee sëñ bi dëgëri woon continuer di dëgër ndax ñi ngi tàmbalee masla waaye nag nañ ko ci tegal condition yoo xam ne du ko attan waaye moom itam mu wóor ko ne la Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek néew ma xaw ma sang de waaye xamu leen Sëñ Tuubaa yéen itam ndax Sëñ Tuubaa du santaani mukk lu am te du ma sant mukk lu ma def mu ànd caako dogo junni nit ak juróomi téeméer la jël xam ngeen nam demee la ci ñëpp def Cheikh Ibrahima joxoon na lu ëpp juróomi téeméer nit ak mboolem kilifa yoon yëpp ñu gas raay bi diir bañ leen joxoon ak conditions yi leen joxoon yëpp ñu matal ko liggéey ko ci lu gën a néew fuuf diir ba contrat bi amoon te contrat bi bokkoon na ca mooy bu ñu àggee ca date ba te aggut da ngeen di perte lépp mu góorgóorlu Pastef ak dogu boobu yoonu yombugut ndax doole yoonu yëpp mbay la woon mu indi tool yi àllarba yi gor ay tool yaatu daar naxi ak fu ne ca la woon ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ànd ko ak ñoom ba tàmbali jumaa ji ba fondation ko ba mu yëkkati ko mu door fee bàyyi ko ci jamono ji naqari guerre bi déclaré 14-18 xam ngeen yee ci xew diggam ak taléré day lu gudd waaye doggogom ci amoon ak ndam la ko ci Sëñ Tuubaa defal ndax daa wax ne bu ma dëree sama benn tànk rek te kama daa far ma la ma bëgg dinaa ko am rawat na ma tegee sama ñaar tànk ku ko bëgg a daaneel te kama daa far ma ba loolu amee ca tribunal ba ca kaw la mu àndoon nag maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moussa Fall ak sëñ Massamba ba mu duggee booba tribunal xam ngeen kenn du fa duggaale ba xam na ba mu duggee summi kaale gi sëñ Modou Moussa Fall daa yuuxu waaye ba mu agsee tubaab bi na ko leen rek laa bëgg a xam da nga fay wala doo fay sëñ Modou Moussa ne ko doo fay ndax tooñu ma bu fekkee nguuru France dama bëgg a daan nag na wax waxante ñoom kàddu yu diis xam ngeen nam demee ba mu fa jógee am ku ne ko tubaab bi ne ko daanaka bëgg danaa dal ci kaw ba mu génnee nit ne ko tubaab bi de ni mu waxee yow xaw ma dégg nga ko bu baax am déet ndax xam nga fi ñu jaar ak sëñ bi di ump la ca la ko suñ bi du saa tontoo lii ñu teg ci ay fan de guerre mondiale daal di ñu déclaré guerre mondiale bi tëlëri ñu faat ko fetal ko mu day yëf yi dossier bu jeex kon mooy mbirum Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa li koy xeexal dafa taqoo ak moom Cheikh Mouhamadou Fadi Mbacké ñëw fa Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali woon mooyee fa jëm ci kaw
def yitteem jëpp muy jumaa ji boobu li ma la wax yoon yu neexagut lam njëkkee def mooy gor ay tool ngir mën àggale jumaa ji ànd ko Cheikh Seck taalibe Sëriñ Tuubaa yi Tuubaa boo ko ca la bokk sonn ci lool booba àgg nañ ci fii ñu toll nawet bu agsee liggéey jumaa ji day taxaw ndax nit ñi amatuñ luñ ci joxe noonu lay liggéey jumaa ji waaye seen jom ak seen pëstéef néegu tabax sax nungu ko am néegu ñax ci dëkk ba jumaa ji àgg loo wax ma ne balaa kenn tabax na liggéey Sëriñ Tuubaa bi àgg ubbi dëkk bi ci la yoon wi màgge nag tasaaroo ci bitti ba àgg Côte d'Ivoire ubbi yoon wi woote màggal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko woote woon ci njaareem ndax xam ngeen yàqut dara firnde ji mooy bi ñu àggee ci élection yi nit ñëpp kenn ko ci ne jug nga woote ji seet kala neex nga woote ko ca na nga ko bëggee te yàqut dara waaye nag politique bi li mu doon yàq ci dëkk bi nag mbiru àdduna jëru ko ndax day jaxase xol yi te politique jërul loolu leen boole li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa li ci def lu jaar di jàll la rek li ñu boole mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ji ñu boole nag bu kenn ku ne dee xool moroom ci sa jëmm danañ xam ne ñaari politiciens yu juyoo jërul di mere kenn wala ku gàttum xel koy def bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëwee dajale yoon wi dajale seex si dajale kër Sëriñ Tuubaa yi nosaat yoon wi ba la ma waxoon ne yoon wi de danaa ko nos ba teg ko ci yoon wax néew mu du fa jóge di waaye du gaaw kon ñoom kenn ku ci ne lay sa mission ndax buñ duggee ci di ko wax jotaay bi du ko maye bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khadim Mbacké ñëw wuutu ko ca liggéey ba ñoom ñaari seen xilaafa dafa ànd seen Khadim bi ñu ko yëgee ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi ko na fi dafa wax ne maag sëñ bi de gopp ak ëllër lañ kon ñoom ñaar seenu liggéey dafa ànd sëñ bi daana wax ne ba ñu Sëriñ Tuubaa di boole daa dàq seytaane ba mu doo ñëw boole mu bàyyi ko fi Serigne Saliou Mbacké ñëw bi mu dikkee itam fam fekkoon liggéey bi mu yokk ko gis ngeen lim def ci jumaa ji kër Sëriñ Tuubaa yu bari ci dëkk bi yokkaat dëkk bi itam ba dëkk bi bu doon benn mu yokk ko ba mat ñett lotissement yëpp te nungur ko jaay daa ko topp di ko yokk di ko saytu ak titre foncier bi nga xam ne yàlla def na ci biir ak xilaafam la ko suñu borom dogale ak liggéey yu bari mooy lu mel ne te xel koom bi mu fi bàyyi ko mën na fukki daara ak juróom yu bokk te yeneen daara yi ci des bàyyi fi fukki milliards ak juróom benn def ko addee Sëriñ Tuubaa bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw woye liggéey bi moom itam bokk na ci li ci jëkk ndax Sëriñ Saliou assainissement biñ njëkk a def ci dëkk bi tolloon ci 600 millions moo ko def ay 93 94 moo tàmbale woon ci station Darou Khoudoss tàmbalee fii ci wetu ginnaaw kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba kër ñag mooy li fa jëkk am Sëriñ Saliou ko defoon ba yàlla def Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bokk na ci liggéey bi mu njëkk a def yàlla def na man mi maa ko doon taxaw boobu société bu ñuy wax Eiffage ñoo ko defar mooy assainissement li wër jumaa ji xam ngeen buntu kër Sëriñ Tuubaa gi ma santaw ñëpp xam nañ ni mu daa mel ak buntu kër doomu Sëriñ Tuubaa yëpp ak buntu armée la loolu bokk na ci liggéey yi mu fi njëkk a def boole ci it tëli yi nga xam ne jëm na ci quartier yi ak kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne naaloon na ko mooy géemu joxoon na Sëriñ Cheikh Jëmbu ci héliport fala mujj ànd ak moom sax ginnaaw ndajam mañ doon def njaarim biñ tegee xeer laata ñu tàmbali liggéey bi la fi bàyyi ko kon moom itam la ko waroon ci liggéey lépp def na ko Masaalikul Jinaan itam yàlla def na suuf si biñ koy joxe ci xilaafaam la bañ teg xeer yàlla def mu bàyyi ko fi ginnaaw bi ak Cheikh Sidi Mokhtar yow bi mu dikkee itam mu ne li ko gën a ñor ci liggéey bi la ci jiitu mooy Masaalikul Jinaan mu nekkoon somb wu rëy wu yàgg waaye yàlla def mu def ci jiite def ci jëf jom 2012 lañ ko tàmbali bi mu fi jógee daanaka la ci des ma tudd sax ay ñetti milliards ñeent kon moom lam ci def sax ëpp na daanaka fàtte na lim bi waaye bari na daana fekk na soorool yeeg lépp ci décoration yi sa àgg
liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ñaari sooroon defaraat biir jumaa ji lu bari ci karo yi ñu soppi ko ak yeneen liggéey yu bari bokk na ci it kër Sëriñ Tuubaa gii ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saaliw moo ko naaloon dénkoon ko waa daayira ma doo fa ñu tàmbaloon fa bâtiment mu àggale fa def fa ñetti bâtiment yeneen bâtiment yooyu itam man mii la joxoon ndigal benn bay waa kër sëñ Manumbe ñoo ko doon defar sëñ Ibra Xujje yàlla na ko yàlla guddal aw fanam mu defar ko na ko sëriñ bëgg woon ak sëñ Mamoor ak sëñ Cheikh kon mooy itteem xam naa kon incha allah balaa diir bu gàtt yaakaar naa loolu daa nekk yitte joo xam ne ndax sëriñ bi yërëm na lool taalibe yi yërëm na leen ndax xam na dëkk bi ñaare ndox yi ni mu leen sonale mooy ndoxum naan bi ak ndoxum assainissement bi mi leen di masoo te koy ànd ak ñoom ndax xam ngeen ne kenn ku ci ne daanaka kenn muccatu ci man mii sax bu ma xëyee sama kër di ñëw fii damay teggi ba sonn doo am foo jaar waaye li muy metti am na ñoo tane ndax ki këram ne ci biir ndox mi moom kenn mënu ko wax lu mu dégg te bari na ñu ay kër yoo xam ne génn nañ bari na ñu génn seeni kër loola nag lu metti la loo xam ne la ko waral la ci ëpp kon mooy dañoo dëkk jiitu assainissement bi ndax Touba bi suñ Touba ñibbisee Touba boobu mi ngi toll ci fukki kër assainissement bi ñu fi njëkk a def boo Touba am na téeméeri at assainissement bi fi suñ Saliou njëkk a def ci xaalisu boppam boo Touba am na téeméeri at kon assainissement ni ko dëkk bi jiitoo dafa ëpp boo xam ngeen dëkk bi wees na corniche bi dooy loola képp fi newoon ba ginnaaw suñu Saliou leneen li fi amaat lépp nag yàlla def na man mii ci sama xalaat la jóge xaw naa ci xam lu bari ndax lañ fi njëkk a def président Abdoulaye lu boo ko fi def ma tàmbali woon fii ci buntu kër Sëriñ Tuubaa gi dem ba ca poste contrôle daal di continuer jaar kër ña jàll mooy assainissement bi mu fi njëkk a defaat bu weesoo li alaj ba def mooy jumaa ji kon lu ci ne xam naa fa mu jaar 2012 bi nga xam ne président Macky Sall ñëw na it ku fàttali ko at moom inondation bu metti moo fi moomoon ci dëkk bi booba Sëriñ Sidi Moxtaar yëkkati 1 milliard ngir bëgg a woo taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defar ko far moom mu jël ci engagement ci la tàmbali assainissement ba njëkk a def ba 2019 at mooma fekk ñaari at yoo ko jëkk yëpp fàttali naa ba taay ne leen màggal gi de buñ ko waajalut fekk at yu néew dana dugg ci biir nawet loolu nag mooy la agsi 2019 ci lañ ci defaat li fi ñu toll loolu nag liggéey bi dafa àggagut moo tax mu xaw a metti ci nit ñi ren ndax yàlla def bi mu fi jógee nguur gu bees gii fi ne ku xam nguur waxoon naa leen ni ren sëñ Sadio dafa wax ne nguur gu bu amagul ñeent fukk guddi kenn du ko teg soxla ñeent fukk guddi yi weesoo léeg-léeg sax nit ñi ne ma dañ leen yërëm ba wala dañ leen layal man layaluma kenn xalaatuma ko sax sëñ ma ko ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi suñ bakkan lañ ci teg suñ pëstéef lañ ci teg suñ dégg Sëñ Tuubaa luñ ci seeral kenn lu mu defut ndax waaye boo xamee da nga xam ne diirum ñeenti weer ku ci yaakaare mën naa tàggoog ndox mi nit mënta nekk ndax liggéey bi àggu ko ña ngi cee liggéey góorgóorlu nañ nag def cee jéego waaye dafa des beneen jafe-jafe bi ci am nag xëy ne comme ñoom bi ñu door agsi xamaguñu woon liggéey bi ni mu demee ndax daaw ba seeb kër ñang bi dañ faa déggoon pompe boo xam ne 6000 mètres cube la daa yóbbu ndax xam ngeen ndox mi jóge ci dëkk yëpp fa lay jaar moo tax ndox mi dawu fa taxaw leen li dem kër kàbbu la ca des dem pof di fi ñu wax ngelaw itam pompe dafa ne woon di yóbbu kër kàbbu yàlla def nag bi nawet bi duggee pompe ba ma nga toll ci 2800 kon dafa manqué lu bari bi fi ministère bi ñëwee leeral naa ko bi mu ko xamee it bi mu fi jugee wax na ne ñi ngi monté pompe yi dafa noppeegut li fi noppeegut nag ndax taw bi da koo téye woon ba tax mënta jàll loolaa waral bu ngeen seetloo ren fu mu tawee rek mu metti
ndax li ko waral mooy buñ tëjut machine yi boobaa kër ñang ci boppam ndox ma day sottu ko seen kaw moo tax ñoom itam dañuy bàyyi machine yi muy dem ndànk-ndànk ba këru machine yi ba noppi waaye kon nag comme ñoom dañuy door a toog moo tax nit buy door a toog doo ko mel ne ku koy teg personne jox loolu du suñ baax ndax Sëñ Tuubaa dañoo tere jàmbat ku def lu baax ñu sant la waaye ku defut la nga war a def itam murid yoom xaaruju kenn ci dara kon nag ñoom ñi nga xam ne seen warteef la te dañuy door a toog xam nañ ne ren jàmp na kon liñ ci man rek mooy fexe ba génne ndox mi ci biir kër yi jàppale ci nit ñi ndoxam naan mi it alhamdulilah rabbil alamin fi ñu toll bu fekkee forage yi paan bari na yéegugum xëy na benn lay doon wala ñaar ñu def ci yitte ba benn forage bañ a paan oto ndox yi itam nañ ko defee woon daaw oto sapeur pompier yëpp ñu fexe ba dolli ko bareen jaal te màggal gi jàllee rek ñu fexe ba déwén ñu def ci yitte ba ndox mi bañ a manqué at waaye comme atum ren la loolu moom da ci am loo xam ne nit yi day xam lu yoon maanaam waaye nañ ci gën a dolli yitte ndax nit ku ne ci biirum ndox ay bagaasam di yàqu ab dundam di yàqu kooku taxaw ko métti na am na sax ñuy wax naan nañ jël nit ñi dugal leen ci kër Sëñ Tuubaa yi waaye kër Sëñ Tuubaa yi dafa bëriwut kër yii kër Sëñ Tuubaa yi bu ñu fa dugaloon nit sax fi ne mënoo ko génn fii ak màggal ndax màggal gaa ci biir nawet bi ba ca des mooy ñun ñii sax gan ñi am kër Sëñ Tuubaa yi day fees ba li ñuy luyee ci ay kër dana mat fukki million kon ku amul gudd néeg yu doy ngir gan xam nga kër yi du luñ mën a ubbi xëy na nit ñi duñ xam li ñuy wax wala dëkk bi dafa am nu muy doxee dëkk bi dëkku kàddu la dëkku baat la li fi indi nit ñi ak taalibe la ak taalibe lañ àndee ak sëñ bi waaye du sañ-sañ lu la neex wax wala noo ko gisee nga wax ko loolu moom nañ xam ne yërmande sëñ bi moo leen may li leen am li ñu am looloo leen ko may bu toll yërmande sëñ bi kat la sëñ Saliou waxoon ku koy bañ kat ci dëkk bi nga koy bañee waaye boo demee Mbàkke ji rek mu teg ci sa kaw kon la sëñ bi daa wax rek yaar dara amu ci solo xam loo amut ak am loo xamut xam loo amut ak am loo xamut kon nag ñun li ñuy bëgg dal mooy li ci àdduna te mooy ku ñëpp ñette ñëwu sa bopp Touba dëkkub yërmande la Sëriñ Touba ko ñaanu borom waxee tam ne ku fi sam xel indiwut sam xel dina la fi indi kon loolu nit ñi fi dëkk am tawfeex yi dëkk sëriñ bi la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek nañ doyloo Sëriñ Touba te xam ne Sëriñ Touba fàggul nañu lépp te ku ci ne ci dog yu itam na la wóor ne Sëriñ Touba daan la fajal say aju saahir baatin ndax firnde ji kat mooy Touba mosuñoo toog di xaar dara ci nguuru ndax raay bi firnde la ci Sëñ Saliou ba mu fi njëkk a def assainissement ci dëkk bi ba mu fi njëkk a def assainissement booba alali boppam la ko defee Touba képp ngay dugg ci dëkk gis fa ay tëli ñun la ay daayira ko def nga gis fa ay poste de santé ñun la ay daayira ab daayira ko def nga gis fa hôpital ñun la ab daayira ko def nga gis fa forage ñun la ab taalibe ko def kon loolu ñoom xaaruñ kenn xaaruñ ndimbalul kenn lu leen ci waaye di fekke dañ leen cee fekke ba ci màggal gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente ala tontonte du sama jikko gën a du ma ko defit bu dee lu jëm ci sama jëm moom damay bàyyi rek addunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom solo ndax la ci Sëñ Saliou waxoon rek Sëñ Blaat Sëñ Saliou daa waxoon ne saa suñ la waxalee dara nga weddi ko boo ëllëgee buñ la waxaatee nga weddi mënoo ci dëkk te boo weddee lii bàyyi lii kon la nga weddiwul yaa ko saxal Sëñ Blaat daa waxoon ne liñ lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax dee ko weddi ci say jëf waaye bu ko weddi ci say wax ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko wala danañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax doo xam ne tuumaal nañ la ko waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalibe yi ngir ñu gën a xam
loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi lu ne wax nañ ko. maa ngi fàttaliku 2012 màggalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi di jëm Daaru Manaan nit woo ma ne ma damaa dégg ñe dañ fi indi ambulance bu xaalis da ngay seet wax jóge loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox ko Sëñ Sidi Moxtaar addiya boo élection yi dafa jub si nit ñi yàqee rek xam naa ko wax sax waaye du ma ko tudd wax ko di kooku tasaare ko ci rajo yi te nit ñi luñ dégg gëm ko duñu xool sax lu yenu maanaam lu yenul maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci diggam ak tubaab yi rek dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëñ Muntaxa wala ña ko jëkk lu leen nitu adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëñ Tuubaa defalut lu leen nitu nguur jox ci at balaa mat ñaar fan ab taalibe jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam la moom te xam naa ne jàpp naa ne ñoo tane ña leen njëkk li ñuy def ci màggal gi buñ ci génnee lañ leen di ganalee du ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraange Sëñ Tuubaa ji lañ lay jox xamuñ leneen te lii ma wax yomb naa vérifier ndax ñi ko doon def ñëpp a ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko ëpp loolu daa martal leen ndax day gindi nit ñi mu dimbali leen ñoo xam ne màggal gi taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo koy def kon nag ñi ngi sant taalibe yëpp bàyyiwuñ kenn di ko tàmbalee ci buñ tuddee njabootu Cheikh Ibra tudd nañ bokk taalibe yëpp tudd nañ Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp waaye di sant ñi nga xam ne seenoo taxawaay dafa fii ci màggalu Tuubaa gi gerte gi dem jaay ko def ko ci màggal gi kon màggal gi moom mosuñ ci xaar kenn Sëñ Tuubaa da koy defar bu noppi sax màggal gi dafa jag lu sotti bu noppi la loo xam ne kon lu ci waaye def ñu sant gërëm waaye liy jëmi màggal gi moom posifu taalibe yi la taalibe yi koy defar seen kenn xaaru ci kenn waxuma ñun ñi sa waaye kenn ku ci ne sa kër séntuwoo ko ci kenn xaaroo ko ci kenn ndax loo xam ne biñ nattalee daaw wax nañ ne 5,800,000 dugg na ci dëkk bi ak ñi fi ne mooy juróom millions yu bëgg a tege daanaka juróom benn million te day yokk at mu jot kon loolu ñu xayma li fi dugg ci koom-koom 240 milliards bu néewee ba néew xam ngeen ne kon ni ma leen wax bu fekkente ne bu ñu waxee ne la fi nguur di dugal mënu leen a gànnale ñoom kon xam ngeen màggal gi taalibe Sëñ Tuubaa yoo koy def kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fas yéene ànd koog yéen Sëñ Mamoor lim na lépp programme yeeg conférence yi ñu ci war def yi ci gën a fees nag mooy ñaar yi nga xam ne benn mooy njabootu Sëñ Moor Kuna Mbàkke ndax moom ku ne xam na lim doon ci sëñ bi ak pëstee fa xam naa ci moom du bari ndax jox xadaa il xaaji moo tax sëriñ bi taalif ko sëñ Aliou Diouf Lambaye ku ne xam na ab juddoom waaye dafa jaay lépp jënd ko taalibe loolu nag bu ngeen gisee ñu di ko def mooy xamle ñi ànd ak Sëñ Tuubaa mooy wane Sëñ Tuubaa te damay waxtaan ak ñu bari ñëw bokkal Sëñ Tuubaa ma ne leen képp ku bëgg Sëñ Tuubaa képp ku Sëñ Tuubaa defar na ngeen leen ko yéene ndax ñooy defaru sëñ bi te bu ngeen leen ko yéenewut te mun leen ko nangu da Sëñ Tuubaa ndax dañ ko ñaq liggéey ko Sëñ Tuubaa faye leen ko yéene leen ko nag bokk na ci gëm Sëñ Tuubaa waaye ku leen ko yéenewut nag day mel ne sa gëm sëñ bi des na ndax Sëñ Tuubaa kat bu fekkonte ne gënaloon na ko bu fekkonte ne du jikkoom ji mu am kon af seex lu am kon ñëpp mën nañu aju ci njabootam mu jeex waaye kon du tudd yoon suñu saylu daa wax ne bu ñu wax yoon wi seex see tax kon Sëñ Tuubaa ko njabootam dañuy wax kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp